sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi nuyu kilifa di ko ziar di nuyu waa kër gi ci fekk ñuy njaboot waaye ñëpp suñu nuyu fekk ci loxoom nuyul ñu waa kër maam li maam yëpp te jiital ci nag nga xam ne moom la fi yàlla teg tey muy xalif bi di jiit suñu bàyyi suñu sëriñ di suñu kilifa sëñ Mouhamadou Mokhtar na ko yàlla yokk wér-gu-yaram yàlla yàggal ko yàlla yombalal ko yombalal ko yenn waaye lépp luy ay naalam liggéey bi yàlla ko yàlla mottali di am mbégte teewaat fii nag tànk yi ñetti fan yi nii ñu koy dox ak sëñ Assane waaye ak soxna Mbène tamit ak ñi fi nekkal ñëpp ci yoon mooy fi toog suñu doyen bi doyen jël waaye appel bi moom appel la rek appel la boo xam ne yàlla daf koo dajale ak uyu si moo tax bu xewee dina jafe léeg-léeg nit mën a accéder ci yoo xam ne mu ko bëggee ñu ne woon nag nañu bàyyi bu mu gën a dal ndax it dañuy lu bëree bëri ci xew diine yi suñu ñëw am lum ci jur ci loo xam ne mun nañ ko méngaleeg lu bokkul ak moom moo tax tey bi ñu xëyee rek laa leen woone leen bari defe naa démb bi ñu mujjee wax ci suba laa leen ne comme demee na noonu te journée bi dina xat ndax kilifa yi dañuy déplacé wu am ci yeneen bërëb bu ñu war a dem nañu bàyyi ba ëllëg ñu ñëw ziyaare ñëw uyu si ni ñëpp uyusee waaye dañoo ñëw suñu kër ndax jëmm ji yàlla def na mu am lu ñu boole te Sénégal yëpp xam ko waa kër gi xam ko waa Yoff yëpp xam ko waaye bi ma dégloo suñu papa jee wax ba noppi xam naa ni du neen ndax bokkoo gi ndekete gën naa yaatu loolu ñu ciy sant yàlla léegi daal ku ma wax Sonko nag ci teg laay ndax ci laa bokk am naa ci kenn ëppalewu ma ci te dinaa ñëw réclamer sama wàll nag actionnaire la kon fii du gulet ñu ñëw fi te saa suñ fi ñëw it lañ fi fekk liñ fa daan fekk rek lañ fi fekk wala lu ko raw sax ci dalal gu yaatu ci ay xar kanam yu leer ci waxtaan gu xóot ak ci ay ñaan yu ñuy yóbbaale kon sëñ bi dellu si nañ niñ ko daan defee buñ ñëwee nag ñëwalaale nañ ñu bari ñoo xam ne yàlla dafa def ñu bokk ci li ñuy yëngatu te ñii seen yaram sutante ku mel ni doyen Habib Sy ak président Déthié Fall nga xam ne fi mu ni dañoo tawat ña ca des it nekk ci tukki ku mel ni président Khalifa Sall nga xam ne ma nga Kédougou ak ku mel ni président Aïda Mbodj mi nga xam ne ma nga France fi mu toll nii ak ñeneen ci ñu bokkal ñoo xam ne ay ngant ñoo leen tere ñëw waaye su ma fi ñëwee dafa mel ni ñëwaalal naa leen rek ndax mbir mi mun nañ ko jàppee fardu kifaaya ñu ñëw ci lu màgg li nga xam ne ci événement yu mag yi la fii ci suñu réew muy Sénégal ndax yàlla daf ñoo may lu bëree bëri ci Sénégal te xeebuñu ko te muy loo xam ne bokk na ci li téye réew mi boobu ba léegi damay faral wax ni Sénégal buñ ko bàyyi woon ak nitu Zaïre yi dong kon heure bi li xew fu bari ci Afrique xew na fi jaasi génn na wala fetal génn na wala leneen lu demee noonu waaye yàlla daf ñoo may réew mi mu teel a toog nag ci diine gi ñu bokk ñun muy diine jullit waaye diine gi ñu dëkkal gaaleel nag yi ñu dëkkaaleel te bi ci gën a fës di diine chrétien yàlla may ñu mu tooge ci diine waaye may ñu it
ay magu diine yoo xam ne dañoo teelay tàggat Sénégal ak sénégalais yi ci jàmm ak tolérance ak mën a cohabiter di dund ensemble kenn ku ne nangul sa moroom li mu doon. loolu mu manqué fu bari ci àdduna ba tax gis nañ li mu jur ci musiba. moo tax nit ñooñu nga xam ne nit ñu màgg lañu ñu leen di màggal nii ñu leen di màggalee di leen jagleel ay bés, waaye bésu at bi yëpp seen bés la daanaka. suñ leen jaglelee benn bés mandarga rek lañ ci wut, waaye bésu at bi yëpp seen bés la. bés yooyu nag di bés yu am solo fii ci presqu'île du Cap-Vert, fii ci Dakar di capitalu Sénégal, liñ ci gën a ràññee mooy bés bi. kon day jaadu képp kuy sénégalais bu ko mënee mu ñëw teew ci bés bi, rawatina nag ñun ñi nga xam ne yàlla nattu nañu ñu am lu ñu jiite ci ay nit ci beneen fànn. kon suñ ñëwee fii dañ fi teewal nit ñooñu ñëpp nga xam ne tey ci mbirum zaahir bi ñuy dox seen yaakaar teg nañ ko ci ñun, muy parti bi ma bokk waaye muy sympathisant yi nga xam ne yëpp tey ànd nañu ak ñun. di leen feddali suñu kóllëre it di leen feddali suñu kóllëre ndax yéen ñu ko ji. ñëpp xam nañ ni réew mi am na nu mu tëre, am na nu muy doxe, te léeg-léeg nit dina toll foo xam ne dina bëri ñoo xam ne dinañu am ragal lu ñu ragal ci doxalin ak jëflanteeg moom. waaye kër gii de balaa ñu fiy ñëw sax won ngeen ñu lu rëy rëy ci ubbeeku ak ci yëg-yëg, rawatina bi ñu fi tegee suñu tànk la première fois ak yeneen nit fi ñëw yépp ba tey ji. kon kóllëre googu ñu ngi koy feddali suñu digganteeg yow, di ñaan yàlla mu gën koo dëgëral, ñaan yàlla bu ko dara yàq, ñaan yàlla it lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey di ko mbébét, ndax li ngeen di liggéey ak li ñuy mbébét ñun lépp benn la, mooy luy defar réew mi, luy xettali jaam yi, luy oyofal yenn bi ci kenn ku ne ci ñun, luy fexe ba Sénégal ñu jëlee ko fi mu ne yóbbu ko fu ko ñëpp di ñëwee, ci wàllu àdduna ak ci wàllu baatin, ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, waaye ci wàllu diine ak ci wàllu jikko. moo tax ñaar yooyu mënuñoo ñàkk di déggoo ak di ànd, te mu doon loo xam ne dafa war a nekk lu sincère, du doon loo xam ne kenn ku nekk yaakaar nga ni mën ngaa jëfandikoo ka ca des. man de jàpp naa ni suñu diggante, wala sax am naa yaqin ndax dama koo gis, lu sincère la, lu dëggu la. ndax toll nañ fi ay diggante yoo xam ne wax ngeen ci, jëf ngeen ci, jël ngeen seen téléphone wooñu saa su ne na ngi nemmeeku di ñu massaw. seen doom ji yónnee ngeen ko plusieurs fois mu ñëw kër ga nemmeeku ñu, seet ñu, massawuñu. kon diggante bu lalu ci dëgg la, te ñu ngi ñaan yàlla mu gën koo saxal. di ñaan yàlla mu may ñu bés bi ñu teewaat ko lu yàgg ay yoon te saa suñ ko teewee rek mu gën a yaatu, gën a neex, gën a mate liñ ko doyee, mu doon moment de communion, de commémoration, muy moment boo xam ne rafet na ci bët, ndax ku gis image yi sax sa xol day sedd, waaye muy moment boo xam ne it ci discours yiñ ciy dégg di moment yoo xam ne dafa am solo ci réew mi, ndax dañuy delloo ci xelu waa réew mi ci l'essentiel, te lépp tegu ci dëgg. ndax discours yi ñu dégg yépp weesuwul dox jàmm, jëf jàmm, te jàmm li ko gën a yomba maye mooy kenn ku ne may ko sa morom. discours yi ñu dégg yépp weesuwul loolu, weesuwul delloo ci xelu nit ñi ci ñu gën a cultiver loolu, gën koo saxal, te xam ni léegi de dañu dégg ñu ne yàlla may nañu pétrole wala gaz wala zircon, waaye suñu matière première bi ëpp solo mooy jàmm. te fu mu ñàkk rek di nga tal leneen lu dul loola. gis nañu réew yoo xam ne amul lu ñu amul ci richesse, lu mel ni Zaïre li mu am Sénégal amul
1 millionième bi sax ci richesse jama or leneen ak leneen waaye jàmm fa ñàkk moo tax loolu amu fa njëriñ ñu gis ko feneen ak feneen kon lu waay am te amoo jàmm rek dafa mel ni amoo dara waaye jàmm nag lu ñuy dox la lu ñuy saxal la te ñu ko séq yépp war cee def ay jéego te loolu la ñu dégg ci waxtaan yi moo tax daal ñu ngi leen di ñaan ngeen jottali suñu nuyoo kilifa gu mag gi jottali ko waa kër gi yépp wax leen ni dégg nañu it seen yóbbal te dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax yàlla may nañu ñu am ci cër te it bari ñu dégg di ñu topp te di dalal seen xel ni ñun jàmm rek lañu bëgg te kenn mënul génne benn preuve ni ñun mus nañoo jóg dox safaan wa mooy dem dal ci nit wala def naka sudul noonu xanaa ay léeg-léeg ñu dal suñu kaw boobu métti ñu ne nag jot nañu fagaru te gëwma ni loolu waroon ak jàmm waaye nañ ci gën a góorgóorlu dégg nañ seen yóbbal te nangu nañ it seen discours ndax loolu rek lañuy xaare ci nitu diine yi dañu wax islam ku wax islam wax salaam kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci dalal bi di leen dellu ñaanal yàlla yokk seen wér-gu-yaram bàyyi leen suñu kanam lu yàgg di wax amin it ci ñaan yi di leen ñaanal sutura ak njaboot bu barkel waaye di ñaan it yéen bi nga xam ne yéen nañ leen ko ngeen war a yor kàddu kër gi te du lu yomb yàlla na ko yàlla yombal ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh